ci audio bi nak amna lu am solo lo xamne Adji Sarr wax nako ci tantam Gabriel Kan legui nañu dem ñu deglo ndo audio bobu bismillah hello hello yeen ñu nos de Patrona, lepp dal ñu ko dox ci service. Mooy? Patrona, mara lepp ñu koy dox ci service. Patrona. Hah? Non, non, dama ko ci gas bi. Ban telefon la yara? 12 Ay, wa. Ban la far Samsung bi tamit? Samsung bi? Fold. Bi ti yek wa. Fold ya. Gabriel bo mo lañ ko may ba pare. Mo may ci ñaawal. Ci dawe? Masha'Allah. Vous voyez que ñi dañ ñu bëggon def suñu président bi agneau de sacrifice. Waye dama bëgg ngeen déglu kaddu Ousmane Sonko yi ci bopam ndax mom ful la am ak fayda. Parce que ki len jaay li daf len nax. Dañu jappandi fi lañu mëna jaar pour jot ci Ousmane Sonko. May dalal xel sénégalais. Gis nga Macky Sall ak témir yu melni mom mënalu ñu mënu tolli tar fataay parce que man yalla daf ma may musuma sacc musuma jël luma momul def na 15 ans aux impôts et inspecteur principal des impôts de men yor brigade de vérification ñu fi nek ci entreprise bu mag muy cimenterie muy banque muy assurance muy leneen vérifier na la contribuable musa mëna taxaw ne man musna jox Ousmane Sonko fukki dërëm mu jël wala musna ma ñew laaj fukki dërëm mënu am amul parce que man ci lool lañ ma yaré jikko diine ngor xaaliss bu ma fekk ba ma fa parce que bëgg na deureum bu ma yobbu sama kër mu doon luma lew dom parce que sama njabot la ci sent